أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاض من الجلالة ظهورا غالا وجعل الفروع والأصول لمن يرون إليها محصولا وشهد الدين بمن سار الورى فهو المجلي والورى إلى ورى محمد منور القلوب وكاشف الكرب لدى الكروب صلى عليه ربنا وسلم وآله ومن لشرعه انتمى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبرأت بعولي وقوتي واحتسنت بعول الله وقوته وقوته لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. نجلين نيودلين زيارة زيارة وقرب ييب di delsi ci comme niñ ko baxo di def ci ay bis ju ne di and ak yeen ci sunu téré bi ñu doon jangando ak yeen di nawmu nawair risalahu ibn ghazin rahmatullahi alayhi tay nak ñi ngi tollon ci fimuy tuddé li ñi tuddé mazailul ibtal wal ighaz. مسائل الإقبال نك دفع أم تي نين تنين نيو خمني بنيو تصرفي تسين عرال بنيو تصرفي تسين عرال مو خم جام على سبيل المثال جام بصبت كوتي عرال كم جام أبو العرال سنقب سنقو ديلو بفي كيدا ماي ماي قدوي سنقب سنقو ننقو بريدا جاي بريدا غريل جام نموم كم جام لوني موم لا كون علال علال سانغام علالام علال سانغام لا مونيتي تصرف كذلك خله بو تصرفي سي علالام واي جورم ولا كليفام من نكو سوبي كذلك سخنا بو تصرفي سي علالام لو اوب فلوس علال جا كذلك ديكرم من نكو سوبي من نكو داب مو خام دا ماي مو خام لوم ديف علال مشهور لول مو غنا سيو دونتي امنا ووتو سي جابار wote gi ci jabar mom amna waye yeneen yi ci def amul wute lolou moy ñaari bay li ndeka jang ibn ghazi dani appel sani al abd wa sabiyyi lil abi wal mawla awil waliyyi wa awqifan fi'l adim wa ikhtalaf fi afs wal qadi kaman bihi qulif appel na nga yaq wala na nga firi sani al abd jafi ab jam wala ligey ab jam wa sabiyi ak goné gi mesureul lil abd ñeel bay wal mawla ak kilifa ak sangub jam bi mawla guñ ci lo nga way firé awil waliyi wala bok kilifa mu xadin dali niñu ko waxa sank ñi buñu soppandiko ci seen alal muy jam bu alalam bu ci soppandiko bu maye mba mu tayle mba mu saraxe sangam may gogu du wer duñ wax ni sax may ga day wer ñu japp ni may gogu werul ndax momul alal bay may sangam sañ ñako yaq kasalika xale bi nga xamni mesureul mok atep ko defé ñayam moy ki mesure sax mok ki xam da mesure way am xelam matul kasalika bu soppandiko ci alalam kilifa man naka dab soppandiko gogo kenn duko wéyal dañ koy nangu même bu maye won lum maye ci alalam mu tuti mu bari nak ci xalé bi kenn duko tank ci tuti kenn duko tank ci bari mané kilifa am man nako dab daali nangulam soppandiko mo xam da jaay mo xam da maye mo xam lum meuna def mo xam da lum meuna def rek tasarruf gum meuna don rek dañ ko boyal gogo du wéri kilifa am nako meuna da koy meuna dab kazalika wa awkhifan nga taxawal nak fi'la adimin jafi adi ñak adim gi nga koy fere kuñu lim alalam ki nga xamni kazalika dafa am ay bor wala mu am ay jafé jafé ba atté kat bi ne ko yow mi sa alal da nga am ño amel ay bor wala lu mel non sa alal joju da ngay taxaw bu ci jëfëndiko dara bu ci mayé bu ci jaay ba bañi lijeendi problème bi nga am mo am da am ño amel alal mo xam da sekkal walu alal bañi la sa alal taxawal ko lolou day faral am ci walu atté ki nga xamni dañu lim alalam wala bok dafa am ñum yoral ay bor wala ño xamni
dalena lebon jox len delen ni delen bi won na len ko jox ñu gis ne alalam ji buñ ci gene bari man na am du def lu bari wala mu jeex ba juge bi ni ko legge yow sa alal ji bu ci tasarruf bu ci sobandiko dara koka bu maye dañ koy dab borom bor ya dañuy taxaw nangu wala juge ba taxaw delo alal ya ni ko teyel bañu atté sa mbir moy fi'lu adim moy wa awkhifan fi'lu adim muni waxtalifu wutef na nak fi'l aysi ci soxna والقاضي اتكات بنا ولا جيز بي كمان مغي ملنا كان خامني خليفه ووتالف نكو بي هي سي موم كيغا خامني نك دا فا ام ووتو موي سخنا بو تصرفي سي علالم كوكو نده دي كرم سان نكو داب ولا سان نكو سان نكو خات سي تصرفو بو ري داكو ماي ولا مو جاي كول لو ملن مل ولا لو منا دون بو سوباندكو سي علالم ووتي امنا سي واي نك نينن بو خاسي ما سلوس موم دي كرم سان نكو داب لولو موي مشهور دونتي ووتي امنا امنا ني ديدت jeukeram sañu ko ram ñun nak mom bu xasse ma sulusu alalam mom koku jeukeram sañ nako nangu bu fekke la jaay mo xam dafa lepp wala lu mëna doon koku jeukeram sañ nako nak kazalika khazi bi atekat bi wal khadi ka man bi khulif lolu mi ngi tekki juge bi ci bopam juge da fay xam nga juge ci l'islam da fay am taxaway baay bu fekke baay da fay newul atekat bi sañ na momitam ki nga xamni kilifa am newu fi wala lu meuna doon momitam atekat bi bu soppandiko ci alalam atekat bi sañna la papam sañ ci mom moy wal khadi ka man bihi khulif atekat dafa melne ki mu wutu ci mom bu fekke bayila wutu wala sang bi ci jaamu ku meuna doon wala jirin bi fi li tak kilifa am newu fi bu tasarrufe ci alalam atekat bi sañna d'accordu ci dako yaq atekat bi sañna lolou moy wal khadi ka man bihi khulif kon atekat bi bu nit ki tasarrufé ci alalam mo xam xalé bi la wala lu mu meuna doon wala ki nga xam da ami bor ñu lim alalam niko yow kat sañu do tasarruf bu ba délé bi jall ndax dañu wara xol ba xam yow di nga mëna continuer wara continuer koku kazalika do atakat bi lamu ca dogal rek day melni kilifa mako dogal lolu moy wal khadi kaman bihi khulif bay bi ci top nak ibn ghazi mi ngi jangale ala sabilil misal nit ki nga xamni da jënd ab jaam wala mu jënd marché wala lu mu jënd lu mëna doon ba nopi gis ci sik rawati na bu fekke jaam la jënd mo xam sik bu naturel la wala lu mëna doon ayib dal lay jangale ayubu raqiq comme nim ñewé ci risala al khalqu wal khulqu uyunul muktasab wa zimmatun ala'iqun dinun nasab al khalqu bindere wala bind lu naturel wal qulqu ak jikko uyunul muktasab lolou ayib li ñi fagu la jikko nit ki niko yalla bindé nga xamni bind reem la ak jikkom koku ayib la jo xamni lu naturel la luy nekk ci nit la mo fekke da nga jënd jam bi bang koy jënd jam bi da na xari dara ci misal te ken waxu la jambira na xarit wala jambira soxor wala jambire dafa viyona day doore te ken waxuluko moy al khalqu bindare wal qulqu ak jikko moy jikko jo xam jikko ju baxul khalqu nak moy bind mo xam bind bi bindare moy lo xam ni dafa am bind bo xam dafa wagneko mo xam dafa lagge wala lu meuna don dafa am bindare dal mo xam lu meuna don sikki bi mo xam ci jikko bi wala ci jëmmam la ci jëmmam moy dafa lag dafa am lagge wala baram dafa dag wala loxom dafa dag wala mo am sikran ci ciirum wa bu re ci aju ci jikkom nak moy al khuruq mo ñu jambi kat jikkom baxu ndax day sacc wala day def leneen day sacc wala day saga jikko bu ñaaw dal bo xamni amé nako ta yow xamoko won wa zimmatun haraiqun dinun nazab bu fekke ni kazalika jambi wa zimmatun moy jambi nga jënd xamoni won jambi yefer la wala jambi yahud la wala jambi chrétien la xamoko won yow ta bañ la ko ñu jaay la ko non alaiqun ay gaddu kay alaiq moy ko am ay responsabilité dinun nazab kasalika dinem xamoko won askanam xamoko won nga jënd jambi fi yow fekk yow jaamu salibatene nga bëggoon ñu jaay la jaam bo xamni dafa am soxna moy alaiq wala jam bo xamni ay wajurum ñu ngi dund te yow bëggo won jam bobu ndax jam bi nga bëgg moy jam bu amul ben responsabilité
nasab moy di am bo xamni dafa bok ci askan bo xamni yow beggoko won askan wi dafa ñaaw ci yow fa ana sabil misal jambi do mu ndialu la ci misal wala jambi wenen xet la bok jambi yow jamu tuba nga beggon ndiala jamu wala ci misal lolou kasaal ki yep bu ci amé sañ nga xacc mo tax muni al khalqu bindare wal khalqu ak jikko ayunul ayubul muktasab moy aybi lañuy fagu la jam bi nga xamni jikom dafa ñaaw wala bindam dafa ñaaw wala bindam dafa am fik wala askan wam bok beggoko wala diine jim bok beggo diine joj yow ab chrétien la wala yahoud la tay beggo lolu kazalika yi yep fik yi fu ma doon ci mom rek yi ñu wax buñ la ko jaayé sen nga ko sacc ni mu wala bu le ci jam kazalika non la wala bu le ci ab jur bu fekkon dañ la jaay fa so xam day matte te gene waxul ko wala fa so xam day wéxé wala fa bo xam bëss bi da pat te gene waxul ko kazalika sañ nga xacc même bu ndjay mo xasso te ken wax bo len ba découvrir lolu l'islam dana la may ngay xacc kazalika auto non la bu fekkon dañ la jaay auto bo xamni marque bi mu la waxon ak buñ la jaay bokul wala mu jaay la auto bo xamni da la wax ni mité nañ ko amna kayit te amuko wala mu jaay la auto bo xamni dafa am ben pan ci bir da waxul ko sik yoy yep wala auto buñ la jaay dal bind bi bëggo ko won tayen da ngeena xartante won bind bu mel nangam yoy yep day dugg ci limu wax kazalika sañ nga xacc kon sañ nga delo lim la jaay won mu delo la sa xaaliss bay li ci top nak ibn qasim mi ngi ci teunk ligem ci walu rabb rub ak ay xartam ak lañuy rebbe ak la ci adu rub dafa doon mbir mu am solo mo xamni l'islam da ko fonkon dafa bu ñeuk nit da ci daan aj ab dundam diko jëfëndiko bu baaxa baax ba légui sax ñu koy jëfëndiko waye nim meloon jamono ju ñëkë jëk dafa amone solo mo tax l'islam fonko ko jangale ko ci alquran mu ñew ci hadith yi hadith bo dem dang fay fekk buntu bo xamni téré hadith bo dem dang fay fekk kitab bo xamni loolu do nga lay jangale téré fiqi kazalika ñu wutal ko ay buntu ndax dafa am ay arkan am ay shurut l'islam fonko ko diko jangale ndax dafa am no xamni bu ko nit rebbe sañu ko jëfëndiko am no xamni bu ko rebe señ nga di señ nga ko jëfëndiko kon chart yoyu lu mata xam la ba ci suñu jamono yi kazalika ñi ngi koy jëfëndiko mo tax lu am solo la dafa am nak li wax ñeñ di ponku yo xam da ci aju am ay chart kazalika ponku yi nak ñent la ki ni mi ngi aju ci as-sa'id ki rebb ci bopam wal masjid fihi ak limi rebbe was-sifa ak melaw limi rebbe ak wala melaw ki limi rebb was-sa'id ak rebb mi ci bopam yoyu dafa am charte yo xamni daf ca aju yo xamni yu mata xam la yoyé bu amul rebb ma du bax wala ki rebb charte yi bu amul ci mom rebb ma du bax fa ala sabilil misal rebb bala ko julli sañe jefandiko ki rebb lay doon julli ci misal day doon ko xamni ab rendem da wir du doon ko xamni day fa rebb ma rebb da koy taxaju ak la ca aju mo tax ibn ghazin ni kul sañ nga lek wala bok lekkal kul gi fi'lu amrin la waya lil ibaha rek la kul kon sañ nga lek nga koy firé sayyida muslimin rabbum am julit sahih sabti ki nga xamné ab rendem dafa wër ndax ki julit kurul julit ab rendem wërul xalé bi nga xamné xaméwul tamit kazalika mom bu lay julit ab rendem wërul ghayri mufarritin ko xamné du aji sagan bina'ir rum'i ci liñuy rebbe moy lu melni ab xet wala jasi wala lu mel non aw jari'an wala rabbukay moy lu melne ab dawkat wala am xop wala lu meena do ndax da nga rebe yoy yep muallimin kuñu ko di kuñu xamal rebb wa mursilin ak aji yabal moy ki nga xamni moy rebb moy yoni li rebb min yadihi day joge ci loxom nak mustaghilin mbir mu muy aji soxlaal ko bi sayyidihi ci limi rebb muni rebb bu ci sarti yi dajé sañ nga ko jëfëndiko ki nga rebb lay doon julit day doon ko xamni sahih dhabt la ab rebbam day wër du doon ko xamni mu farid la kuy sagan ko xamni day fo rek day jël jaasé wala mu jël xéjam wala mu jël dara am door ko rek sanni ta du ca farlu ndax rebb dafa bok ci sarti yi bo dooré dara wala nga jam dara wala nga sanni ko da ngay daw boko fekké mu dé sañ nga ko lek bu fekke ni sagano ji dang ko jam rek dem fekke fe koku mu de dang koy dadi ren rek ko jefandiko kon mo tax xart yoy am ci
motax muy aw jari'an bu fekkene ab daw kan ngay rebbe mo xam li ñuy wax xajla wala ab xop wala lu ma doon ndax yoy dañ ko yar diko rebbe fekk nga jangal ko ba mëna rebb ci charte nak bo yow mi koy rebb li ngay yeb bu fekke ab daw kan ngay rebbe loy tey sa loxo lay doon daw kan bu nekk fa la nga nekk fa la dang koy tey ni yabal ko tera bon ko yabal mu dem jubal ci mom mustaghilin motax muy mustaghilin mbir muy aji soxlaal bi sayyidi ci lamuy rebb bu fekke ni da nga yebal dawkat bi mu dem ba tay wono mu jadd nek ci lamuy nek bam neex ko mu daw jubari ca rabbom ko yebalon ray ko bu ka zalika do ko meuna lek motax muni mustaghilin bi sayyidihi kon rabbi boko yebale day jubal ca lan ko yebal dal dikoy ray bu ko raye nak bu sobe boba nga sañ ko lek bu fekke bang ko yebal nako tey solo xalani bismillah bayiko mu dem mu daw jubal ca rebbuma ray ko andil lako dang ko sañe jefandiko mo tax mon mustaqilan yasiru dana yob nak liñuy reub moy mar'iyan liñuy gis aqamtina in li boromuk terawu lo xamni biñ koy reub yow gis nga ko teng ko sobat do reub lo gisul de do tok rek am lu yeungu nga dal yabal sa dawkar mu daw japp ko bu ko jappé do ko sañé lek ndax gisoko lol amna wuté dinañ ci delu ci aqamtina in li boromuk terawu kazalika li nga sañé reub moy rab wo xamni mënu ko japp sañu tok mu neex la rek sa xarmi na xaré japp wala sa boyu naqare japp nga xirtal bi dawkat bi wala xam bi mu jappal la ko ngi boko defé non doko lek motax aqamtina in li boromuk tawu rab wo xamni dafa fogn nit comme rabbi alli nga xamni bo len jubé dañuy daw sa ginar gi naqare japp rek nga yebal ci xat bi wala sa xob mi mu jappal la ko kazalika doko sene lek motax aqamtina in shart la bo am solo luy boromuk tawu nga xamni señu mënoko japp ak solo ko te xiro ci dawkat bi motax mo ne yasiru dana sañe rebb mar'iyan luñu gis kazalika do rebb lo xamni gisoko fofu nak li ci wuté gi am moy dañu wax ni bu fekké ni yow fi nga nek aw khur la wala muy ab foré bu fat ba mëno gis rabbi waye yëngëni yënguna koka wala rabbi an ci biiru khur wi lolu wër na la ta xam nga lu mu doon ko kazalika sañ nga ja xir daw kat bu mo dem japp ko bobu boko gisul fala basa yu ay diñ ko sañe jëfëndiko waye nak buré ab fo xamni lolu amu ci nekul ci khur wala neewul ci ful lendum bari garab ba do ko gis fofu mom faawu da ngay gis la ngay rebb yamutu mu tek ceni yamutu dana faato nak min jaran ci jam jam bo xamni ya ko ko tek yow bila nisan ci lutul ben xecio kazalika li ngay rebb ci sarta nga sañ ko lek dalay woor ni li ngi ko def motax mu faatu bu fekke dang ko sanni ak fet mu daanu daw ba gisato ko nga tok diko woor ba yag nga yam ci mom do ro ko sañe lek ndax do xam ba xam lan ko jamon moko ray wala dit wala nga yebal ci dawkat bi japp gañ ko gisato ko wala mu tok lu yagg do ko andi xamoo lu ko ray bu boba ba sey do ko sañe lek wala nga door ko bal gisato ko xeysu ba ñew dik yam ci mudé ka sala ko do ko sañe gis ndax dafa bok ci charte bi moy mu woor na la ni liñ ko door moko tax de moy yamutu min jar an bila niza'in kon yasiru dana rebb mar'iyan luñu gis aqamtina in li boromuk terewu kazalika nuñ ko waxe ndax bu fekke ni rabu alli ngay rebb du rabu wax du waxani man nga liko yob ba japp ko wowo do ci sañi xir dawkat bi kazalika sa xarmi ni ci keur gi nga bëkk ko japp mu naqare japp rek nga xir ci dawkat bi mu japp ko ray ko do ko sañi jëfëndiko kazalika kon aqamtina in dati am solo yamutu day dée tamit min jarañ ci jëm jëm bo xamni yakote bi la nisaan ci luddul ben xëccio amna nak ben sew bu ne fi moy reub nak légui bu ñëk dañ ko daan défé ci ay jaasi ak ay yenen ak ay jëfëndiko ko ay xéej ak lu ni mel waye suñu jëmono ji ak jëmono yu ko jitu lepp julit yi dañoo dajé ñom ñëpp di reubé lu ñoo wax fétal ta bo démé ci muxtasar shaqali rahmatullahi alayhi da fay yaxal ni fofu mom nit señ posen bu fekke dang ko reey li nga reub do ko sañ jëfëndiko tabar fetal yi posen la lolu mo ne ci cheikh khalil waye nak li julit yi mom deppo nañ lu mëna xew ci jamono yag di reubé fetal takke to borom xam yi nefi to borom xam yi kenn wéddi wu ko kon ijma am ci motax borom amaliyatul fard li wax wa ma bi buntu khir rasas sida jawazu aklihi khadustu fida أفتى به والدنا الأواه وناقض الإجماع من فضواه بروم
عمليات الفرد دا فا واخني لي ني واخ بونتو خراساس لولو موم لي ني فيري فتال ربي تي موني بوروم خخامي جواز اكله خد السفيرا بو فكي دا نكي رب دغان ناني ليكو افتا به والدنا الاواه موني واجورم موكو تي اوبيوول موكو خمالون ني دغ دغ ربي لي ني واخ فتال اجماع امنا تي ليك بوروم خخامي لو ياغ ديبو نانتي لو مات اي سيكل تا كين واخو تي دار مرح منك الله عدل الله عدل يوم خليل بدلا مراعيا تواريا وعملا مرح منك الشيخ خليل بنيواتون لولا موخان سي تيرم با دنا كو سوبي من نام دنا تي دلو غيناو نдах دو دو ووتيك لي ني واخ اجماع الامه نдах امه بي ييب ديبو نان سي ربي فخال موم لو مات اي سيكل سيكل تا بن بروم خخم ويدي وكو كون جامونو جي شيخ خليل لا تا نيك موي فتال كين دوكو ربي دغ دغ وايي julit yi mom deppo nañ ci adu yag yag dara bi fetal te kenn weddi wuko ben borom xam musuko weddi kon bokku na ci masala yi nga xamni ñenn ci borom xam wax nañ ni xeyna cheikh ali rahmatullahi alayhi bu del ci watam man na am mu bok ci nga xamni da koy changer ndax masala ijtihadiyya la comme ci ijtihad la teggu rek man nañ ko changer bay di ci top nak serign bi da ci leral ma yuqal min al hadaya wa ma la yuqal dafa am ci li jëm ci walu hadiy ak li jëm ci walu nasir ak ci walu nasir ni ci misal bu fekke da nga ni man de sama xar mi bu soba yalla dina ko yobbu ba beuf sanga maray ko fa saraxi ko wala bok mu don hadiy sax man na don hadiy nga ni hadiy mo xam dang ko war nga nek ma ko war ko ray fu melna muna wala kenen daf ci am wala bok mu don lo xamni da ngay don da nga nek ci at nga def lo xamni da nga war ray gatt mo xam da nga ray abrabu allah wala nga war nga def liñ wax fidiyatul azza yoye daf ci am yo xamni sa nga ca lek am yo xamni sa ñew ci lek ci ñenti bay di nak mom lay takale motax muy yani an al hadaya bin nisbati ila al akli minha wa adamihi ala arba'ati aqsam khism yu'kalu minhu qabla bulughi ma'alihi isa'ati ba daf ci am xaj bo xamni sa nga tay lek bu fekke ni hadiyu bi dang ko dafa faatu wala dang ko ray la ta muy ag fa ngi ko jeme bu fekke ni mak nga lek hadiyu mi nga wor ko yobbu munafa ala sabilil misal nga dem ba ci yoon yi mu ne ko ag wala nga gis ne li wóoratul nga ray ko am na ci boo xam ni sañ nga caa lekk am ci boo xam ni sañoo yaa lekk ñeenti xaaj la daal ci misaal moom lay tàqale ci ñetti bëri bëyi di moo tax mu ni kul sañ ngaa lekk wala lekkal hadiya naxsin hadiyu boo xam ni wàññeent moo ko waral wallazi ak hadiyu boo xam ni damminta dan kaa warlu hadiyu naxsin mooy bu fekkee ne yow da nga doon aj waaye ci aj gi def nga ci lu waral nga waralay gàtt moy hadiyu naxsin muni hadiyu bobu res sañ nga ca lek yow mi nga xamni ya lay hadiyu bi sañ nga ca lek mo xam hatiba habla ma'alihi aw ba'da ma'alihi mo xam bang ko yobbu muna ago mom dang ko waray fofa ndax bu ndax li sañ nga ci lek moy bare dañ lay top hadiyu dang ko waray fay bu fekke dang ko waray fofa fekke ag nga ca kazalika sañ nga ci lek wallazi ak hadiyu bi nga xamni damminta dang ka warlu moy lo xam dang ka neser dama ni man mi dama fasiyene ye jël sama xarmi wala sama nag wé ray ko neser bobu suñ ko def nangam kazalika bu fekke dang ko neser non rek ta illam takun ta neko samayta diko tuddi tuddu ni dang ko jaglel miskini aw khasabta wala nga yene ko bu fekke da nga neser ray rek hadiyu am xar wala dara saraxe ko ta yow manam tuddoni man xarmi dama koy ray jox ko miskini yi saraxa ko bu fekkee da ngan damay rey hadiyu noonu rek boobaa yow boo ko rey sañ nga caa lekk moo xam xatiba xabla maalihi aw baada maalihi waaye bu fekkee nag in lam takkun li da cee am solo in lam takkun bu fekkee nekkul sam mayta di ko di tudd ni da nga koy jagleel miskin aw xasabta wala nga yéene ni da nga koy jagleel miskin bu fekkee nag da nga ni sama hadiyu mii dama koy yóbbu rey ko sarax ko miskin yi boobaa yow sañatoo caa lekk bu fekkee da nga koo yéene wala nga tudd ko sañoo caa lekk moo tax mu ni wada na nga bàyyi na nga bàyyi lekk ci hadiyu mi mu ayyanan hadiyu moo xam ni da nga koo ràññadle da nga ni man hadiyu mii day dama koy rey daa di koy jox miskin yi mooy wada mu ayyanan isa faalta bu fekkee def nga loolu moo nam hadiyu mii nga ni da nga koy rey wala nasar bii nga ni da nga koy rey doo ca sañe lekk bu fekkee yow da ngaa tax yin ñi nga xam ni ñoom ko koy sarax nga ni miskin yi laa koy sañe jox mu ni wakkul na nga lekk nag wala sañ ngaa lekk jaza a sayidin hadiyu moo xam mi nga xam ni fay rëbb la mooy ki nga xam ni dafa doon aj ba yàgg mu daal di rey mu rey am rëbb
ta lolou dañ koy téré bu féké da ngay ak ba nga ray juru ko fa jasa misal ma khatala min an'am comme niko alcorane waxe motax muni wakul señ nga lek jasa asaydin fay am rabb khablu la ñëk ngay ag ca bërepp ba nga xamni mom nga ko na sa ray motax muni wakul señ nga lek jasa asaydin fay am rabb nilta mo xamni am nga ko khabla ma alahi bu féké ni nak yow mi da nga da nga ron ak ba yag nga ray am reub nga ray juru nga ray lo xamni am reub bu la ta sañu ko won kon fa jassaw mi sama khatala min an'am legi nak kon li nga wara fay juru keur gi nga wara fay gi nga xamni da nga wara fay am xar bu fekke li nga ray am xar la tollol nang ko wara yobbu muna ray ko bu fekke nak li nga yobbu wal ko ray lola da dem ba ca yoon wi nga ni li de munutul ag bayil ma ray ko fi boko ray fofu moy kon dang ca sañe lek motax muni wakul señ nga lek jaza asaydin khablu la ñeek muy ag khabla ma alahi mo kon bu fekke nak dafa xassa ag nak mom señu do ca lek ndax ken topatul reub ken topatul la nga wara fay kon da ngay def sa kafara bu jeex waye bu fekke nak agul motax muni kul señ nga lek jaza asaydin fay reub nilta bo xamni am lako khablu ma alahi bi nga xamni patay señ nga ca lek moy wahad yu fidyatil adha in shi'ta wahad yu fidyatul adha ad yu mi nga xamni da ngay def fidyatul adha moy ki nga xamni dafa don ak ba yag mu war ka waraw wala mu def lo xamni dal dafa war def fidyatul adha koku muni mom batay señ nga ca lek in shi'ta señ nga ca lek bu fekke ni agul barab bang ko jeme hari yu mi nga xamni fidyatul adha la kazalika mom lañu wax ni san nga ca lek bu fekke ni agul barab bang ko jeme xamna dañu yam fofu rek dañu bëggono agalel ci téré bi ndax li ci dafa melni li ci def bari wul waye day melni mi ngi bëgg guddu insha allah nañ yam fofu kon buñu dikaté ñu commencé war rek ca lamuy waxé ci walu hadi yu gën ko léral ndax buñ ko commencé waré fi xeyna mën na am lënt waye insha allah buñu diké ñu commencé war fi nga xamni fi lañu yamoon li def ci téré bari wul insha allah بندقاتك جامعة قلقه وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.